أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaare di baalu àq ñépp. tey nag dañu ubbi jotaay boo xam ni yéen a ngi koy seq ak seen mbokku taalibe di seen mbokkam jullit Cheikh Ahmed Tidiane Niang ci émission bi nga xam ni ñu ngi ko tuddee njàngaleem mag ñi. njàngaleem mag ñi moom lañu ubbi fas ci yéene waxtaan ak mbokki jullit yi ak am gi jàmm yi ak mbokki taalibe yi. ñu jëloon ci burdatul madih nga xam ni mbokk yu bare, ndax defoon naa ko fi, mais mbokk yu bare dañu sàkku pour ma jaaraat, ndax am na ñoo xam ni daanañu ko déglu ñu ni mais nag fulla ba ñu ko joxoon dafa xaw a des. taxul woon itam ñu jël ci carrément ay seen matukaay ba mbir ma lu ci ëpp rëcc na, lii matatul. léegi nag ñu ni bu soobee yàlla bii ñëw insha allahu loo ci xas ba def danañ ko garde, fas ko yéene jariñoo te dootul rëccati mukk. moo tax ñu bëgg a tàmbali nag ci burdu nag ci baatu olof mooy manto yu mag yooyu nga xam ni bu ñu solee seeni jalbaaba daanañu jël, maanaam burdu mooy manto bu mag bi. am na sax ñu koy tuddee xamisul fawqaani yi. boo solee sa yére ba pare la nga cay teg moom mooy turu burdu. moo tax sëriñ Mouhamadul Mansour, alxaaji Mansour mu sëriñ Babacar Si, yal na yàlla yokk njéggal ak yërmandeem ci moom, daana wax ni burdu kat wax dëgg yàlla tur wa gën a yell ci moom mooy buratu bii firi wér, ndax buñ demee ba ci kanam waxu alxaaji Mansour bu sëriñ Babacar Si boobu dana gën a leer. ndax kii ko doon way muy Muhammadul Busayri dëkk ca Égypte, dafa am tawat, yàlla dogal mu di way burdu. bi mu wayee burdu ba àgg ci benn way, mu gént yonent bi raay ko. am nañu wax ne dafa amoon feebaru paralysé. bi mu géntee yonent bi raay ko, mu daldi yewwu wér. kon ci téere bi ci la ak wéram jaare. moo taxoon sëriñ Mansour ni kon buratu bi firi wér moom la waroon a tudd. bu ne baana suaad fa qalbi yawma matboolu mutayyamun israha lam yufda makboolu. moom itam benn daaliye la boo xam ni ki ko doon way mi ngi tuddoon Kaab ibnu Zuhayr. moom itam bim ko woyee ba agsi ci inna rasula la sayfun yustadaau bihi
muhannadun min suyufillahi masloolu yonent bi daal di koy jox mbubb directement moom du gént du dara yonent bi yëkkati mbubb jox ko ba mbubb boobu wax nañ ni dañ ko daan donnante ba ñu ko doon am nañ ci mbubb ma macha allah xam nga mbubb mu yonent bi moomoon ñu bare dañ koy barkeeloo ñu ni kon baanat ni mu tuddi baanat kon burdu moo waroon a doon burdu ndax yonent bi da ko jox manto kon moom itam manto boobu lu tax mu am ko way gi mu way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko yonent bi joxe manto kon burdu te mooy burdu kon baanat moo waroon a tudd burdu bi tudd buratu ak lu ci mën a xew rek ku nekk am nga tur wuñ la ràññee ba boo ko waxee ñépp xam ko te kenn du ko laaj tey nag ñu fas yéene maa ngi nuyu mbokk yépp nag ndax maanaam comme dañuy tàmbali rek nuyoo yi moom ku ñëw rek xam ni kuñ tudd ak kuñ tuddul yépp ñu ngi lay nuyu ñi ngi tàmbalee ci mu ni way wi nag dafa tàmbalee ci xësal nag mooy bala ngay tudd ki nga way dana am ay melokaan yooyu indi ba ñu xam ni kii kat ki muy wax nit ku rëy la ndax daf ko dal ci hamsiya dafa ñëw rek dal ci kayfa tarxa ruqiyaka al anbiyaa yaa samaan ma tawalatha samaau innama mathalu sifatika linnaasi kama mathala nujumul maau tëb rek dal ci kaw yonent bi boobu itam bu soobee yàlla bu burdu jeexee ñu toxu ci bu ko yàlla dogalee ñu toxu ci hamsiya yàlla dogal ñu ni ko yow kuy way ku tol na yonent bi tëb rek dal ci kawam maanaam duñ la ci naw mais dañ la ciy xeebe dañuy wax ni boo amee xam-xamit sa xàmmee des na mu di leen xamal ni nag lépp la mane ci kàttanu yàlla moom Muhammadul Busayri lépp la mane moo tax bi mu ñëwee ci burdu mu commencé ci amin tazakkuri jiiraanin bi di salamin mazajta dam an jara min muqlatin bi dami ngeen nag nga xam ne burdu bu burdu jotee yéen a ngi naan mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala alxabibika xayr xalqi kullihimi léegi nag ci firi bi amin tazakuri jiraanin doo ko firee rek daal di commencé dafa am na ko mag ñi daan firee ñi may topp ñu def ndànk te bañ a yàkkamti ndax dama bëgg su ma paree kenn ku ci nekk mën a firi burdu te doo ci laaj benn baat ba mu àgg insha allah mu ni am sajta ndax da nga ni woon amin tazakuru jiraanin lu tax bi nga koy firi nga indi am sajta mooy ndax da ngay jaxase am sajta ndax da ngay jaxase dam an rankooñ bi dammin mu bàyyi ko ci deret nga ni lu tax min muqlatin mu tukkee ci nagu bët ndax nagu bët mooy sa bët bi li weex deret a ko lal mais bi ngay jooy ndox moo génn mu ni lu tax nga nalu ba sa ranxooñ yi sa ndoxum bët sotteeku bàyyi fa sa deret bàyyi fa deret ndax deret
saa su génnee rek musiba ko génnee ak metit wande ndox su génnee mën naa am bànneex mën na koo génnee te itam li ci ëpp naqarit dana ko génnee mais nag bu génnee nag du ànd ak metit du ànd ak coono moo tax mu ni lu tax nga nalu ci loo xam ni dereta nga fa ndoxa nga fa nga nalu ba génnee sa ndoxum bët te bàyyi fa sa dereti bët waxin la maanaam mu di leen xamal ni su dee xësal rek moom yàlla man loo na ma ko mais nag kii bi mu koy bi muy def burdu dafa am fanaaw leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jaxasoog muhammadul busayri yu ba téere bi àgg moo tax boo demee ba ca mujj ga ma nga naan abyaatuha qad atat sittina ma miatin farrij biha karbana ya waasi al karami moo tax mag ñi bëgg burdu ndax bare gooy jàng burdu dafay yokk sa cofeel ci yonent bi am nay njariñ daal léegi kon tàmbali nañ ci am zajta ndax da ngay jaxase dam an ranqooñ bi damin ci deret ndax da ngay jaxase ranqooñ bu jóge ci deret min muqlatin bi damin min muqlatin mu tukkee ci nagu bët bi damin ci deret ndax min lu tax nga di ko def min tazakkuri jiiraanin mu tukkee ci fàttaliku ay dëkkandoo min tazakkuri jiiraanin mu tukkee ci ay dëkkandoo maanaam dëkkandoo yooyu laa xalaat nañ fa daan nekke ak nañ daan waxtaane ma ñëw fekk ba daa place bi kenn nekkatu fi muy ay garab yi kese ndeysaan ma naan néegu diw fii la nekkoon kër ñoom diw fii moo doon suñu grand-père ana ñoom ñëpp ña nga ca armeel ya ndax danañ gisante ak nañ daan waxtaane yàllaa xam rek mu jooy nee na loolu moo waral jooy yi mu jublu ci nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam min tazakkuri jiiraanin bi di salamin dëkkandoo yoo xam ni ña nga dëkkoon ak ñoom ci si salam muy nag benn garam place boo xam ni fa lañ daan tase di waxtaan suñu mbiru àddina di fa waxtaan di fàttaliku ci yàlla si salam bërëm boobu moom la sama xel dem ndeysaan ak nañ fa daan nekke loola moom moo tax ranqooñ yi daal di sotteeku wante nag way wi ci barke yonent bi ak barke mbaaxu ki ko way ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi mag ñi yàlla wan leen ni burdu lépp barke la loo ci def rek yàlla fekk ci la mu ni nag way wi képp ku xam ni bëgg nga man araada an yajmaa annaas maa ashaabihi fi jiiraanihi wa yatbauunahu bilmahabati walmaal walizz walmulk wa gayrihi mu ni képp ku xam ni bëgg nga yàlla defal la teraanga ci fi nga dëkkee ci ay sa xarit ak sa ay dëkkandoo yàlla di la ci defal ay xarit yoo xam ni danañ la fréquenter te xarit bu ñëw nga mën a faj aajoom te itam sa kër du wéet toujours dafay wéttiliku te foo mën a nekk nit ñi dinañ la fa fekk ngir bare gi nga bare njëriñ ci ñoom ak yokk gi nga leen di yokk nee na ku bëgg loolu yàlla defal la ko te mooy wërsëg wu yaatu wa ànd ak teraanga mu ni way wii ngay bind soo ko bindee ba mu àgg
nga daadi koy booleeg bismillahi irrahmani irrahim alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون من اللي ngay bind boole kook amin tadhakkuru jiranin bi di salamin mazajta dam'an jaramin muqlatin bidami nee na boo bindee lii def ko saafara lii nga di ci naan lii nga di ci diw wërsëg wu yaatu woowu ak xéewal googu yàlla dina la ko defal ci barke alquran ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii nag mi ngi ci mooy boppu baqara alif lam mim dhalika alkitab mooy saar wi nga xam ni mooy saar wi gën a mag ci alquran mooy tàmbalikaayam sëriñ daara boo ko wax ni ko boppu baqara ba ci muflixuuna laa bëgg ñu bindal la ko nga boole ko amin tazakuru ji yàlla dana la defal wërsëg dina la defal teraanga te itam da nga nekk nit koo xam ni ku laabiir ngay doon te li ngay am da nga ci attana joxe te loo joxe mu yokkuwaat dañuy mujj ba sa kër moom mooy doon wettalukaayu nit ñi te ku jaaxle ku nekk ñëw ci yow te bu ñëwee yàlla dana la defal sutura ba nga am loo faje aajoom ci kàttanam yàlla na ko yàlla nangu bii nag mu tegaat ci beneen way képp koo xam ni yàlla dafa dogal mu am aajo àdduna boo xam ni bëgg na yàlla fajal ko moo xam ban ci aajo la ak aajo alaxira boo xam ni bëgg na yàlla fajal ko moo xam ban la ci aajo alaxira yi moo xam mu ni kon lii ngay bind boo ko bindee di ko naan beneen bi nga bind ko def ko saafara su la neexee nag parfum bu la neex wala loo xam ni saafara bi dana nekk xet gu neex nga di ko diwoo comme ni ñiy diwoo ku bëgg kuy génn maanaam ni muy diwoo yaramam pour yaramam du am benn weex-weex maanaam ci sedd la wala tàngoor noonu nga koy diwoo comme crème nee na noonu ngay def saafara bi bii da nga koy naan bii da nga koy def comme crème insha allah yàlla dana la dimbale ci aajo boobu bu dee bu àdduna yàlla dina ko faj bu dee bu alaxira yàlla dina ko faj way woowu nag moo tegu ci amin tazakuri léegi nag mooy am habati riixu min tilqaai kazimatin wa awmada albarqu fi dalmaai min idami mu ni am habati ndax dafa upp ar riixu ngelaw min tilqaai kazima ci côté kazima mawdiu fi lxijaas bayna al makka wal madina maanaam daal place la boo xam ni touristes yi dañ ci daan daje di fa waxtaan di fa defar seen àdduna ak di fa waxtaan lu ñuy defare seen ëllëgu àllaaxira nee na foofa daanañ fa daje mu ni nag foofa dafa mel na béréb ba est-ce que amati na ndeysaan mu ni maanaam lii dafay fàttaliku nag mu ni béréb boobu est-ce que amati na moo tax mu ni ndax ngelaw dafa uppe foofu
ba di ñu fàttali ba ñu daan toog ca Kaazima ni ñu ngelaw li daan uppi ci heure tàngoor nga xam ne ñi ragal tàngoor yépp buñ fa dajee tabaarakallah léegi nag amatuñ ko xel mi nekk ci mu ne boog waaw wa awmada wala ndax dafa xuuy albarqu melax fi zalma ci biir ci lëndëm min idami ci béréb bu ñuy wax idam moom yëpp ay place la mu ni waa même bu fekkee ngelaw sax uppul waane li ma gis mu ni xuy est-ce que kooku amewul ci côté idam yooyu yëpp ay façon wax la rek mais duggagul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni nag way wi yaa ngi koy booleeg aaya alquran bi inna hadha la rizquna ma lahu min nafadin ñetti yoon nga koy bind inna hadha la rizquna ma lahu min nafadin ñetti yoon nasrun min allahi wa fathun qaribun wa bashiri almuminin nasrun min allahi wa fathun qaribun wa bashiri almuminin moom itam nga bind ko ñetti yoon bind qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun ñetti yoon nee na lii ma wax ku bind way wi benn yoon bind inna hadha la rizquna ma lahu min nafadin ñetti yoon bind nasrun min allahi wa fathun qaribun wa bashiri almuminina ñetti yoon bind suratul ixlaas mooy xul wallahu ahad ba mu jeex ñetti yoon nee na lii nga di ci naan lii nga di ko def saafara di ko diwoo te saafara nag suñ la waxee ni nga di ko diwoo danga ciy def ay parfum wala nga def ci ay cuuraay yi nga xam ne dafay tax saafara du am xet gu naqari du am xet gu changé su ko defee boo ci naanee di ci diwu booy tëdd mos ci kaas boo yeewoo mos ci kaas booy génn diwoo saafara bi incha allah dem yàlla miy faj aajo ci kàttanam moom yàlla ak ci mbaaxam ak ci xereñteefam incha allahu yàlla dina la fajal sa aajo ci kàttanam ci mbaaxam ci ndimbalam ci yërmandeem te kat li ëpp solo mooy yàlla bu yàlla dogalee nga ñaan ko te nga ñaane ko ci anam bu dagan daf lay may li nga ko ñaan ba pare gërëm la dig la ci payug yowmal xiyaam bu fekkee nag yaa ngi koy ñaane ci beneen anam boo xam ni daganul ci sharia teewul yàlla moom dina la may mais bu la mayee nag dana am lum la ci tëkku ëllëg boo ñëwee yowmal xiyaam yéen ñaar da ngeen defe naa ni rencontré yàlla nag moom ko jàkkaarloo ak moom di wax ak moom yàlla na nekk la nga def di njub su boobaa da nga kontaan moo tax mag ñi gis ni jamono soxla yi bare na problème yi bare na ñaankat yi bare na ñaanlukat yi bare na te boo moytuwul ñu yóbbu la ci anam boo xam ne dafa xaraam waaw nit moom bul topp itam ki naan la bul ñaan kooku moom mëtu la déglu wante nag jarul xuloo yow continuer di ñaan te bañ koo déglu rek loolu moo tax mag ñi indi loolu kon ñu daal di toxawaat ci beneen way
bii nag ku yàlla dogal mu am feebaru maanaam mu bëgg a mucc ci feebaru bët. feebaru bët yi bari na tension bët yaa ngi fi cataracte yaa ngi fi yeneen feebar yu ñu wax naaw dal mi ngi fi feebaru xellant mi ngi fi ba dem ba ci feebaru silmaxa insha allah bu soobee yàlla yàlla mën na la musal ci mbir yooyu yépp ci kàttanam te mooy fama li aynayka in qul takfufa hamata wa ma li qalbika in qul tastafiq yahimi léegi ba tey ma nga ci xasal ba duggagul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni nag waaw yow fama li aynayka ana lan moo nekk ci sa ñaari bët ñi ak lan moo ñeel sa ñaari bët ñi nga am in xulta ndegam wax nga sa ñaari bët ñi ak fufa maanaam sewet leen wala ak fufa bàyyi leen seen jooy yi hamata ñu continuer di gën di jooy muy dotti hamata ñuy dotti dama koy firi nag ni ko mag ñi daan firee soo paree yow yaay xool ni nga koy waxe yow ak nu la sa jamono may pour nga mën a waxe noonu mais luxa bi moom nii lañu ko mag ñi daan firee fa maa li aynayka lan moo ñeexeel ta ñaari bët in xulta ndegam wax nga yow ak fu faa fegu leen hamata ñuy continuer di dotti di jooy lu tax boo nee bàyyil jooy yi muy gën a jooy te kenn dóoru la loolu de jaaxal na ma wa ma li qalbika ana lan moo tax sa xol bi in xulta ndegam wax nga istafiq xiqil yéhimi muy doolee gëlëm xiqi mooy àndal ak sa sago te bàyyi stress toujours ngay xalaat guddeeg bëccëg mënatoo nelaw mënatoo lekk sa xol bi feexalal sa xol nee na bu ma nee feexalal sa xol rek xol bi gën a am problème lu tax dafay junj ni xel mi ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu koo gis te soo demee madinatul munawwara ba àgg bàmmeel nga fay fekk bàmmeel bi du wax ak yow doo gis jëmm doo gis photo doo gis dara nga ni kat jëmm jama doon wax kat ñëw naa ba àgg mais fii la nekk gisoo ko loolu nag doy la problème nga ni kon naa ñaan yàlla yowmal xiyaam mu wan ma ko ndax àddina bi dañ ma ko misaal ma bëgg ko lool ma dugg avion ak fu ma mën a jóge dem ba fa mu nekk gisuma jëmm gisuma photo gisuma dara lu dul bàmmeel rek laa gis ma continuer waat sama ngëlamte kon nag yàlla maa ngi lay ñaan rendez-vous ëllëg jëmm ju tedd ji nga wanale ma ak moom tabaarakallahu te kat yonent sallallahu alayhi wa sallam ku ko yàlla wan alaaxira jàppal ni yow yaa nga àjjana way waa ngoogu mu ni way wii nag ku yàlla dogal mu yore feebaru bët moo xam ci ban ci feebar la ci xeetu feebaru bët yi nga bëgg yàlla saafaral la ko da ngay bind way wi daal di bind fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadidun fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadidun
nga bind ko aay bi fukki yoon ak ñeenti yoon muy limu wahaabu. yenn sa ay ñu ne la ndax da ngay bindaale way wi ma ne la aha kay du ma la wax ni bind ko rek lim bu ma la wax rek na nga ko bind aay bi ak way wi. boo defee fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al yawma hadid boole koog fa maali aynayka in qul takfufa hamata wa maali qalbika in qul tastafiq yahimi boole koog aay bi nga bind ko fukki yoon ak ñeent di limu wahaabu. léegi nan nga koy def mooy danga koy gallaxndikoo di ko sëlmoo comme lii nga xam ni maa ngi ko dégg ci Modou Sène daf ñi ndax alxamis bi paase rek joxe na ci loo xam ni nit ku ko def yàlla mën na laa musal ci feebaru bët. lii nag lay àndal moom Modou Sène kon ñu ngi lay nuyu bu baax. boo bindee fama li aynayka in qul takfufa hamata wa ma li qalbika in qul tastafiq yahimi nga boole ko fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al yawma hadidun nga def ko saafara saa soo yeewoo guddik talaata bët set di àllarba sa premier ay saafara bi ngay gallaxndikoo sa première gallaxndiku nga daal di koy sëlmoo. ngeen jéglu ma bu baax boo ko defee bu soobee yàlla mën na laa dimbale ba loo jot a dund mën naa def sutura ba nga doo ñàkk bët. feebaru bët yu bareet yàlla mën na la cee musal ci kattanam ci mbaaxam ci ndimbalam te ci yërmandeem. ma waxaat ko ngeen dégg ko bu baax. fa maa li aynayka in qul takfufa hamata wa maa li qalbika in qul tastafiq yahimi fa kashafna anka ghitaa'aka fa basharuka al yawma hadid. gis nga fa kashafna anka ghitaa'aka mag ñi daanañu ko faje wànnent ca way yële imaamu Suyuti way ci yaa naadiray bi yaqubin u'idukuma mimma sta'adha bihi ismathahu al-kamad qamiisu yusufa is jaa al-bashiru bihi bi haqqi yaquba idhab ayyuha ramad. soo ko ci mënee baax na boo ko ci mënul baax na mais li wér te wér nii ma ko waxe nii guddik talaata maanaam boo defaree saafara bi ba pare àllarba première heure booy gallaxndiku saafara bi ngay gallaxndiku sa première gallaxndiku nga salmoo ko boo gallaxndikoo ba pare saafara bi ngay gallaxndiku ba pare salmoo ko. léegi nag ñu bëgg nag nit ki bu talaata jotee balaa muy tëdd bu fekkee daana ko def baax na bu ko daawul def mu koy fas yéenee def mu borosu ba gémmiñam set wecc nga xam ni gémmiñam benn ñam du ci fanaan. ngeen may bàyyi mi xel bu baax talaata ci guddi booy tëdd nga xam ni suba àllarba laa fas yéenee sëlmoo saafara bi na nga borosu sa gémmiñ walla bu doon ku doon socc mu soccu bu paree balaa muy tëdd mu gallaxandiku ba mu óor ko ni moom buy tëdd gémmiñam benn ñam fanaanu ci nay leer de.
léegi nag nga tëdd noonu boo yeewoo première àllarba première maanaam boo yeewoo rek nga jël saafara bi góox ci galaxandiku sël moo loolu nga galaxandikoo xaaraat ba beneen àllarba nga di ko def noonu incha allah bu soobee yàlla ci kàttanam yàlla mën na la dimbali ci lépp loo xam ne xeetu feebaru bët la yàlla mën na la cee dimbali ci mbaaxam su ko defee nag moom foofu la yem way wii ma ciy tegu ku xam ni dafa bëgg nit ñu waana du ñépp nag mais ñu ëpp ci nit ñi danañ la bëgg maanaam moom la ñu tuddee bayre mais lii nag dafa passé bayre ndax bayre dafa bare coow kii nag du mbëggeel gu ànd ak coow mbëggeel goo xam ne dañ lay bëgg mbëggeelu xol ndax am na ñu xam ni dañuy oote mbëggeel ci yow mais ay noon lañu ndax lu tax am na ci du ñépp nag mais am na ci ñoo xam ni soo leen neexalee pour lor leen dañuy jël neexal ba nanguñu lor la maanaam ñi lay bëgg duñ la bëgg pour de la trahir kenn du la trahir moom way wii may bëgg a wax nii su yàlla dogalee nga def ko bu dee góor walla muy ay jigéen danañ am ci yow xorma danañu am ci yow cofeel goo xam ni ba fu ñu mën ci tollu danañu lay éene jàmm saa suñu gisee lu jëm si ci yow te du jàmm danañ la ko wax buñ ko mënula faj yow danañ la ko teel a yëgal kon loola ëpp na bayre way wow mooy ban ayaxsibu sabbu an alxubba munkatimun ma bayna munsajimin minhu wa mudtarimi maanaam Muhammadul Busayri way wi dafa ni dafa presque ay léebu yoo xam ni même yow olof bi sax boo moytuwul boo seetluwul doo xam maanaam doo dégg léeb doo dégg daaj muy wax ni a yaxsibu baatu yaxsibu alxuraan nga koy wax a yaxsibu annama lahu axladahu kalla la yumbazana fi lxutama wa ma adraka ma lxutama naarullahi almuqadatu allati tattaliu ala al afida innaha alayhim musadatun fi amadin mumadada maanaam baatu a yaxsibu boobu rek pour dafay firi ndax da nga njort ndax da nga foog a sabbu cofeel sabbu bi firi cofeel bi saadun lañu ko binde ñëw na ca sóoratu yusufa baatu asbu maanaam kon cofeel lay tekki ay yaxsabu ndax dafa jort ni ànnal xubba naka mbëggeel munkati mun lu ñu mën a nëbb la mbëggeel piir kenn mënu koo nëbb soo jàkkaarloog nit bu fekkee bëgg na la mbëggeelu xol piir bu ngeen jàkkaarloo rek da nga koy xam ndax dana am façon xoolin boo xam ni du la ko mën a xool am na xool bu nit nekk xoolu jéppite mais kii xool la boo xam ni pour mu xool la dafay xaw a lamsal te ndoxum bët mi dafay yëg ni da ngay yëg ni lewet na nga xam ni kii kat am na ci man cofeel am na ci man yëg-yëg mu ni cofeel dëgg su fekkee mat na maa bayna munsajimin mi ngi nekk ci diggante
dawawaayu ranqooñ wa minhu ci moom wa muttarimi ak lakku xol maanaam dawawaayu ranqooñ mooy ki bëgg piir ka mu bëgg lu ko jot rek ci safaan mën naa jooy waaw bu waxee dara sax mu jooy dafay yomba jooy yoo xam ni cofee la tax bëggul dara lu ko metti bu jaaxlee sax mu jooy bu toogee maanaam bu jaaxlee mu jooy léegi nag lakk ko xol gi mooy bu ko gëjee gis rek ndeysaan da koy namm ba dootul ànd ak sagoom da koy namm lool ay diw di namm naa ko soo ko gisee rek daal di kontaan alhamdulilah mën a nammee lu muy jëriñ kon cofeel dëgg-dëgg tabarakallahu neexu la nëbbu te ki bëgg ak a yomba jooy lool mais jooyin yi dafay uute mu wax ci nag mu ni képp koo xam ni yàlla dogal na mu bëgg nit ñi mel noonu ci moom fonk ko sopp ko bëgg ko éene ko jàmm maanaam bu doon sëriñ rek da nga naan bayre nag dafa ëpp bayre ndax dama ni bayre dafa ànd ak coow kii nag dafa lay bëgg mbëggeelu xol goo xam ne du ànd ak coow te lépp luy jariñ bu ko xamee dana fexe nga am ko lépp luy lore bu ko xamee dana fexe ba du la dal te kenn mënul tax mu trahir la ci àddina bu ñu ko doon fay àddina ak li ci biiram pour loral ma sawaay du ko def mukk kooku mooy asabbu léegi nag mu ni ku bëgg loolu boo bindee aaya bi boo bindee ay yaxsibu sabbu anna alxubba munkatimun ma bayna munsajimin minhu wa muttarimi nga boole koog zuyina linnaasi xubbu shahawat min annisaai walbanina walqanatiri almuqantara min aldahabi walfiddati walqayli almusawama walancaam walxarth dalika mataacu alxayaati dunia wallahu indahu xusnu maab lii lay àndal yaa xam nag ñaata nga koy bind yaa xam ñaata nga koy bind en tout cas daal bindal way wi ak aaya bi lum la soob nga bind ko ci kàttanu yàlla noo koy def man nga naan mën nga diwoo man nga naan mën nga diwoo incha allah loolu nga bëgg kenn du ko joxe ku dul yàlla moo ko am te ñaan nga ko ala kulli xaal ci mbaaxam yàlla ko ñaan mu may la léegi ñu demaat ci beneen way wii nag góor goo xam ni nit koo xam ni dafa bañ a ñàkk ngóore maanaam nga dem ba am faiblesse ci wàllu sëy góor gu koy jëfandikoo bu soobee yàlla faiblesse ci wàllu sëy moom yàlla mën na la cee musal boo dul njaaloo dafay leer da li may wax moom lu leer la nit kuy njaaloo pour wutal ko luy tax du am néew kàttan ak kon naqaree wutal njaalookat wax ma nag ni amul mais daal lii may wax nii charte bi booy njaaloo jaru ko booy njaaloo tam boo ko ñaanee yàlla mën na la ko bañ a may bu ko neexee doguwuma nag ni du la may mais bu ko neexee moom mën na laa bañ a may mais daal charte bi mooy na nga fexe ba boo koy jëfandikoo bul njaaloo bu soobee yàlla boo ko defee yàlla dana def ci kàttanam doo mës a dégg mukk ni diwkat mënatul ca soxna ya dara xanaa kay soxna yi dafa naan la yow xanaa nangam ak nangam ak nangam su ko defee kon loola su yàlla dogalee nga bind aaya bi
danga ciy def xorom lu barewul waxuma nga xorom ko ba mu saf de da nga ciy des xorom bu barewul xam ni ku ko mos xam ni saafara bi kat am na lu ca nekk waxuma lem de xorom laa wax nga boole ko ak xorom di ci naan booy tëdd di ci am kaasu ataaya boo xëyee di ci am kaasu ataaya nay njëkk ci sa biir nay mujj ci sa biir inshaa rabbul izzati wal jabarut yàlla dana la may kattan da nga nekk góor goo xam ni ala kulli xaal bu soobee yàlla mën na la musal ci tële ci kaw boodul njaaloo ci kaw boodul njaaloo lu leer laa wax mooy lawlal hawa lam turiq dam'an ala talalin wala ariqta li dhikril baani wal alami ma firi ko lawlal hawa bu dul woon ak bànneex lam turiq comme de du tuur dam an rankoña ala talalin ci gent nee na ku dem ci gent di jooy duma wuñ la fa boo fa duma buñ la fa duma woon wala ñu toroxal la boo ñëwee ci gent doo fa am loo koy fàttaliku bay jooy kon nag ki ñëw ci gent di fàttaliku di jooy kon kooku dafa la woon ni fii bànneex nga fi woon déggoo ngi mi ngi fi woon juboo mi ngi fi woon soppante mi ngi fi woon kon loola moo tax nga dem ba ca gent ba gent mooy fu ñu dëkkoon te kenn dëkkatu fa boo fa taxawee di jooy kon bànneex a tax ngay jooy mais duñ buñ la fa duma woon wala toroxal la yaakaar naa ni ci gàttal buñ ni woon prison bi amatul léegi def nañ ko pàkk bu niil yaakaar naa ni nit du fa taxaw mukki di jooy di fa fàttaliku moom kay da nga naan ay béréb boobu moom boo fa moo lu mu gent da nga naan na gën a gent wante fàttaliku di jooy moom boo demee hôtel bi boo demee nangam rek kon bànneex la loolu lay wax rek mu ni wala ariqta du foog nag mooy nit koo xam ni tey kat dañoo li olof tudde were kekk tey daal mun la fexe ba nelaw ngir di fàttaliku li zikril baani di fàttaliku garabu baan xeetu garab la wala alam ak gàncaxu alam itam maa ngi dañ koy tudde turmbal wala daal ñoom ñëpp daal ay xeeti garab la mu ne garab yooyu ngay fàttaliku muy baan ak alam la ngeen daan def ca kër ga muy kontaan di neex bànneex moo tax bu dul woon bànneex kon loolu du am way woowu nag la wax ni képp ku yàlla dogal mu bind ko li ma wax nag ku ko mën a bind na ko bind 116 way wi ak aay bi danga koy bind 116 ak suratu falaqi qul a'udhu bi rabbil falaqi min sharri ma xalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fi al-uqadi wa min sharri hasidin idha hasada moom ak lawla al-hawa lam turiq dam'an ala talalin wala ariqta li dhikri al-bani wal alami ak suratu falaqi nga bind way wi ak saar wi 116 téeméer ak fukk ak juróom benn mooy tolloog xawiyu nga def ko saafara def ci tuuti xorom bu yàlla dogalee ngay tëdd nga am ci kaasu ataaya wala nga am ci kaasu ndékki tabarakallahu képp ku xam ni yàlla dogal na nga def lii te doo njaaloo
yàlla mën na la defal sutura ba ci sa dund ala kulli xaal yàlla mën na la musal ci góor ga dafa tële ndax yenn saa yi am ci ñoo xam ni dañuy dem ba feebar boobu daf leen di dab nga dégg gaañi nangam ak nangam surtout boo xoolee xawma TikTok yi da ngay gis koo xam ne ni muy yelwaane dafay metti ku ma ko tasaareel xawma ku ma ko partageel di ci yelwaan bu metti ku ma ko partageel nangam xëy na daanaka mënoon nga cee bañ a àgg yow daal boo waxal rek ku gëm ku gëmul moo xam ni gëmul mais jarul waat ak lewaayu su ko defee noonu la man nag lii ma leen di wax nii képp koo xam ne yaa ngi koy def di njaaloo doo ci gis li nga bëgg mais képp koo xam ne jomb ngaa njaaloo ala kulli xaal yàlla mën na la musal ci kattanam yàlla nag mooy musle ndax moom mooy faalun lima yurid mooy def li ko neex mais nag loolu ko neex te itam nga bëgg ko nga ñaan ko mu may la ko ci kattanam nga bind ko 116 def ci tuuti xorom booy tëdd am ci kaasu ndékki booy tëdd wala boog bala ngaa tëdd waaw mën ngaa def boo reeree ba pare rek naan ci kaas te itam nag li gën a bon ci àddina mooy sëy bu bare baaxul ci nit baaxul ci ku góor ki baaxul ci ku jigéen ki surtout nag ka nga xam ni moom yemul ca la ko lew xanaa muy dem ca la ko lewul kooku dafay xaru incha allah mu ni way wii ci tegu mooy xam naa ni ñi nekk biti réew ñoom lay ka gën a arrangé ci ñun ñi nekkul biti réew ndax bu fekkee da ngay liggéey ak ñoo xam ni bokku leen diine te ñuy nekk ay nit ñu xonq nga bëgg ñu am ci yow yërmande ba duñu la xool ci wàllu racisme dañ lay fonk dañ lay ormaal nga xam ni mën naa am loo sàkku ci ñoom mën naa yomb ci yow waxuñu nag ngay jéem a triandi nit ki loolu baaxul nit ki dafa war a gëm yàlla ci xol te moytu gëm yàlla ak làmmiñ su ko defee kooku bu ñuy wax itam mooy na nekk nit koo xam ni nasaraan yi mu nekkal wala yahoot yi mu nekkal fasu leen yéene triande benn yoon fasu leen yéene nax benn yoon lépp loo xam ne warloo na ak ñoom te ñu siñewaan ko te ñu siñewante ci fas na ci yéene def kemtalaay kàttanam loola moom la ñu soxla ci jullit mais bu ko def mukk pour triande kenn wala di ko nax wala nga di ko def looloo xam ni daf lay defal lum tëyul loolu baaxul wante bu ko defee yow ñoom boo nekkee ak ñoom danañ am ci yow orma te itam lépp luñ la mën a dimbale insha allahu danañ ko dimbale ci seen teeyu bakkan te jamono du dem ba mukk ñu mel na dañu am racisme sa diggante ak ñoom pour yow da nga xonq ñoom dañu néedéet yàlla dana def loolu du am seen diggante kon da ngay bind way wi may bëgg a wax moom da nga koy sëlmoo rek da nga koy faral di sëlmoo yaa xam nag par suba nga koy sëlmoo yaa xam par ngoon nga koy sëlmoo yaa xam par guddi nga koy sëlmoo yaa xam yaa ngi jëm ci ñoom
wala jëmoo ci ñoom mais yéen a bokk fu ngeen di liggéeyee wala nga yéen nga ci seenum réew wala ñu ubbi société jël la ci yooyu yépp ndax man ñoom dañu am na ci ñu mën a noggutu bu soobee yàlla lu jamono yàgg-yàgg duñ la mas a noggutu mukk ci kàttanu yàlla su ko defee kon yàlla mën naa dogal way waa ngi nii wala aaradka sawbay abratin wadanan ذكر القيام وذكر الساكن القيام nga bind ko boole kook sóoratu Kawsara yaa ngi koy bind 114 li mu wahaabu wala aaradka sawbay abratin wadanan ذكر القيام وذكر الساكن القيام mag ñi dañ ñu ko daan firile wala aarat ka xanaa abalu la ndax baatu air nii yaa ax abal ma air nii mooy abal ma baatu abal ma boobu mu ni wala aarat ka xanaa abalu la sawbay abratin wadanan mbubbu maanaam daf ci jublu rek ñaari mbubbi ñaari dorab rek dorab bu diis ak dorab bu oyof sawbay abratin ñaari mbalaan xanaa abalu la ko wadanan ak feebaru sooŋooŋ xam nga ki sàngu kooka fasul yéene def dara ki sàngu moom ak ñaari mbalaan fasul yéene fas te xànc ak moroomam ndax tëdd moom yaakaar naa ni tëdd li muy defar bariwul xanaa mën na defar sa yaram nga noppalu mais tëdd toujours moom du sottal dara maanaam fekk waxin la wadanan mooy ak sooŋoŋ sawbay abratin ñaari rëddi rankooñ wala ñaari mbubbi rankooñ wala ñaari seru càngaay rek wadanan ak sooŋoŋ zaaru feebar la ginaar boo ko gisee bu feebaree noonu muy yogg-yoggee loolu mooy feebaru sooŋoŋ ci baatu olof wadanan dafa lay wax ni yow yaa ngi mel na xamatoo lu la të liggéeyatoo toogoo sàngu mel na ku liw wala yaa ngi mel na sàngu mel na ku feebar lu tax zikral qiyaami ngir di fàttaliku néegi naar ya mooy bergenne wala berkelle bergenne defe naa mooy tànti naar yooyu ñu daan nekk mu ni fàttaliku gi nga koy fàttaliku te loola amatul loolu dafa mel ne daf la feebarloo ba mënatoo def dara nga mel na ku liw ku sàngu wala ginaar gu feebar lu tax nga ne zikrul xiyaami ngir fàttaliku berkelle ya naar ya dëkke woon wa zikri saakinil xiyaami ak fàttaliku ña dëkke woon ca berkenne maanaam di fàttaliku dëkk ba ak ña dëkke woon ca dëkk ba néeg yaag ne néeg ya tëdde woon ak seen salon ya buñ masaana dem yooyu nee na nga di ko fàttaliku ba yàq sa àdduna léegi mënatu la am wéerul ci yàlla rek te xam ne yàllaa fi nekk loolu mooy way wi ngay bind wala aaratka sawbay abratin wadanan zikra alqiyaami wa zikri saakini alqiyami ànd ak xawluhu taala suratu kawsar
inna a'taynaka al-kawthar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. mu ni kii daal bu yàlla dogalee nit ki def ko yàlla mën na ko dimbali ba bu nekkee ak ñoo xam ni bokkul ak ñoom diine, moo xam ay nasaraan lañu moo xam ay yahud lañu, mu jël saafara boobu di ko diwoo di koy bind limu wahaabu te mooy 114 astaghfirullah 14 fukki yoon ak ñeent la koy bind, fukki yoon ak ñeent di ko def saafara di ko diwoo, te fekk yow ak ñoom yéen a bokk fu ngeen di liggéeyee te nga bëgg njub nag, ndax ñaaw na te it mat na gàcce di jël ci alxuraanu yàlla ji di ci jëfandikoo fas yéene ci lor sa moroomam nit, waxuma sa moroomam diine, sa moroomam nit. loolu baaxul. bu ko def pour triande kenn, bu ko def pour lekk àqu kenn. soo koy def daal da ngay jàpp ni dama nekk ak ñoom di liggéeyandoo ak ñoom, te lépp luy sama àq ak ñoom incha allah fas naa ko yéenee matal, ñoom itam lépp luy sama àq ak man nañ ko fas yéenee matal, ba loo xam ne mën nañu xool gis ne sama intérêt te ñaanuma leen ko ñu mën ma ko may ci seen teeyu bakkan. su ko defee noonu la, mais boo waxee nangam ak nangam islam nangu na ko ñaan, mais ñaan wooy ñaan dafa am règlement. lépp looy def na nga ko def te yàlla jëmmi yàlla rek tax, bu ci jéem a lal benn wor. gis nga sax bu ñu lay may soxna, bu ci xarar an amee rek ñu ni pas-pasu sëy ba baaxul. su fekkee yow da ngaa nar a wor ndaw si moo tax ñu may la ko, baaxul. moo tax ma ni mbokk yi nga xam ni dañuy dem biti réew takk fa jigéen ngir am kayit, boo ko takkee ba am kayit todaxal ndaw si sàggane ko, war gu ko gën a màgg amul. loolu baaxul. jullit war na koo jomb. jullit ci boppam moo ko war a jomb. su ko defee ndax yow da nga war ndaw si, te inna allaha la yahdi kaydal xaa'iniin. yàlla nee na warkat bu amee première itam, maanaam bu amee départ itam du arrivé. waaw boo déparé ngir wor doo arrivé fa nga jëm de, doo àgg. kon yàlla na yàlla musal ñu ci wor. kii nag mu ni bu yàlla dogalee nit ki gis nekk ak ay soxna, maanaam nekk ak ay jigéen, walla nekk ak ay jigéen, maanaam nit moom fu mu nekk ji góor ak jigéen ñooy mën a nekk ala kulli haal ci dëkk bi, bu mënti doon nekk ci dëkk bi walla nga nekk ci réew mi te bëgg yàlla may la soxna boo jubool, soxna bu baax. ndax bokk naa ci li may wax, waxuma nag ni moo am, sama gis-gis laa wax. li ma gis mën naa bañ a wér, mais man maa gis ni d'accorduma ci ñii noob jigéen pour takk ko. waa ji ni ma noo noob pour xanaa boo takkee ma ni déet, noob ta takkoo kooku jarul laaj, ñëpp xam nañ ni daganul, ko kay jarul laaj. dama ni di noob jigéen ngir takk ko, man bokk naa ci ñi ci d'accordul. ndax araam ak daganal yàllaa ko moom de, man araamaluma daganaluma, sama gis-gis laa am, te sama gis boobu mën naa bañ a wér, mais man yenn saa yi nga ni man nii laa gisee. ndax nit ki daal soo koy takk ngir soxna,
na ngeen waxtaan ba juboo su ngeen waxtaanee ba juboo am nga droit ñaan ci lii ñu juboo yàlla bu mu yàqu loolu moom d'accord naa ci mais waxtaanoo gis ndaw si rek commencé di ci liggéey nga dem ci sëriñ bi mu naan la nangam ak nangam moo tax waa ji ma ni ko sëriñ si moom yowmal xiyaam moom waxuma nag yàlla safara ak àjjana yàllaa ko moom kenn xamul ku fay dem ci coobare yàlla la aju demuma man moom ma safara moom ma àjjana man koo xamul foo jëm foo yóbboo nit fan nga yóbboo nit mais nag suñu mbokki sëriñ si wax dëgg yàlla problème bu am ci réew mi ci ay jafe-jafe kenn jiituwu leen ci ndax nit ki attana liggéey doomu aadama xawma ndax dana nangu xamul ndax du nangu mais def ji rek moo gën a bon dëddale ak noob ak yàq diggante ñuy sëy wala yàq diggante ñu juboo woon nekk benn ban xaalis moo ko jar est-ce que jullit war na koo def wala ki ko def est-ce que jullit la bi dee jullit ndax gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon te am na ci ñoo xam ni na ma yàlla baal xaalis rek lañ soxla ndax buñ ne diw am na oto nga ni am na oto nga ni waaw su ko defee sëriñ war naa jomba dóor martu jël alxuraanu yàlla ji di ci nax jaami yàlla yi te ni gëm nga yàlla ko buñ la joxee milliard jaru ko ndegam gëm nga ni yàlla lu mu dogal ci nit mu am wax dëgg yàlla bu fekkee gëm nga ko war ngay góor-góorlu ba lépp loo xam ni maa ngi koy ut mu uti ko ci anam bu dagan anam bu lew wante ku ñëw naan ma nangam ak nangam ak nangam ndax sëriñ si na ma yàlla baal dañoo jaawatle nag jaawatle bu méttee métti te boo leen ko waxee ñu bare dañ lay mere ñu bare dañuy toog jotaayu kurus da nga ci gis ñoo xam ni mën nañoo fanaanee toog daanaka guddi gi yépp yore seen kurus di kocc kocci ñoo xam nag la ñuy wax mais li gën a gën nga xam ni ku bëgg am ngëneelul yàlla dëgg jotaayu sikkar bi ngay sikkar nga jóg di naafila moo ko gën waxuma nag ni bu kenn sikkar ndax kooku sama yoon nekku ci waxuma itam ñu ni jox la mbir ni la turu yàlla la kooku moom sama yoon nekku ci mais daal li wér te wér mooy ak sëriñ bi luñ ko mën a jox bu dee alxuraan lañ ko jox sax alxuraan boobu mu jóg di naafila moo ëpp tuyaaba mu toog di ko jàng kon sëriñ bi jotaayu guddi bi muy am lu mu yàgg bu doon naafila moo gën ci moom soo naafilaa ba sonn nga doog a toog nag yor sa doogu zikkar di ko zikkar te la ca gën bul zikkar ngir am daraja bul zikkar ngir am wërsëg bul zikkar ngir am bayre bul zikkar ngir not doomu aadama yi bul zikkar ngir nit ñi di la jox seen wërsëg yooyu moom benn ci daganu ak ku la ko mën a wax lu mu la mën a wax naan tur wi boo ko zikkaree turu yàlla loolu yëkkatiwu ko kon turu yàlla da nga ciy jaamu yàlla ngir yàlla mais turu yàlla bu ko zikkar ngir am alalu àddina wala ngeen am bayre àddina bi ci gën a xaraam nag mooy not doomu aadama mi mu du la jox alal kooku sàcc nga moom képp ko koy def moom yaa ak sàcc yañ tëj ca kaso yi sax sàcc yaa leen gën moo la gën ndax li tax sàcc bi moom dafa sàcc physiquement
yow nag da ngaa dem ci alxuraanu yàlla ji di ci sàcc di bàyyi di def lu yàlla tere képp ku yore tur di ci not doomu aadama yaa ngi def lu xaraam loo boo notee nit ki ba mu jox la loo xam ne teyu ko riba nga lekk te loolu nag lu mat a bàyyi xel la te li may wax ni ci daara ji laa bokk yenn saa yi nit wax ma ne leen yëpp dafa xaraam maanaam dafa xaraam nag kooku ci sama digganteeg taalibe li mais bu dee ci rajo bi lii araam ak lii dagan yàllaa ko xam wante daal li wér te wér képp kuy def ak loo mënti doon jëf dana yàlla rek tax nga di ko def man kaana lillahi kaana laahu lahu tépp képp ku nekkal yàlla yàlla nekkal la mag ñi sax dañ doon wax ni ku nekkal yàlla yàlla nàkkal la yàlla nàkkal la xam nga nàkk dafa neex kon loolu la ñuy bàyyiloo mbokki taalibe yi nañ dellu ci yàlla àddina bi li ñu fiy dund dafa néew torop yow téeméeri at sax mënoo ko am ku dul dund téeméeri at te paase juróom fukki at te loo gën di màgge sa at lu muy gën a màgg ngay gën a néew doole gën a néew kàttan sa nelaw dootul neex sa yaram dootul wér problème mu àddina yi loolu wax dëgg yàlla yow kay lenn nga war a def rek daw rek wuti ci yàlla waane di wuti àddina boo xam ne raw na la ba pare moo tax xam naa danaa am lu ma ci dugal léegi ndax dama mas a am sama benn kóllëre mu ñëw mu ni ma waaw sëñ Seex ma ni ko la béyka ma ni ko waaw mu ni ma mbirum franc-maçon daal lan la ci islaam wax ma ni ko soxna si laaj nga man loo xam ni aw ma ci benn xam-xam aw ma ko ci mbirum franc-maçon daal danaa dégg nit ñi naan franc-maçon mais man xaw ma luy loolu ndax dagan naag daganul xaw ma ko lan mooy franc-maçon xaw ma ko baat bi daal dégg kese laa ci am ma ne ko ñaata at nga am mu ne ma am naa 60 ans ma ne ko ak lu ñu la mën a woo moo xaw ma nag ma ne ko man ak yow xam nga lan moo ñu dese daw uti yàlla yow franc-maçon yi bu su fekkee leneen nga fay wuti bu dee àdduna la jaru ko ndax dee moom dafa lay wóor ni dee moom soreetul xaw ma kañ la mais soreetul su fekkoon nag xam naa lan mooy franc-maçon man na la ci islam di nee na nanga mais moom aw ma ci benn xam-xam moom dara xaw ma ko loo xamul nag jéemuma waxuma xaw ma man nag su ma doon yow su fekkee dañ la ko proposé di duggal man daal bala maa dugg danaa xam li may dugg lan la su fekkee ka may oo nangu maa wax carrément kon duma dugg ndax yonent bi nee na daa maa yuribuka ila ma laa yuribuka lépp loo xam ne lu lënt la bu ci dugg demal ci li nga xam ne wóor na leen ni moom leer na la gis nga ci kàttanu yàlla la ma ko doon wax tey yàlla ndeysaan ka ma ko doon laaj loo tey dem na barsàq wuy ji na boroomam yàlla na ko yàlla àtte ci yërmandeem ndax benn mbokk moo ni ma sëñ Seex ma ne ko mu ni ma sa wóllëre sàngam di génn na àddina ma ne ko déet waay mu ni ma yàlla xam na ko sama xel dem ci bi may laaj mbiru franc-maçon ak la ma ko doon wax ndekete yoo moom moo ma gënoon maanaam sama bis li muy jege ba sama ko gën a jege kon nag bu ci duggoon te amu ci woon xam-xam muy fekk loo xam ne yàlla bëggu ko bu demee muy problème heureusement nag defe naa duggul su ko defee kon yu mel noonu yuñ xamul te nag gaañ ak ñoo gaaw ci diw franc-maçon la te xamuñ luy franc-maçon ak lu mën a xew xaw ma franc-maçon xaw ma ñoom daal ñu am secret lañu xam naa kenn xamalu leen dara sëriñ bi nag comme dañoo jàmbure nañ jàmbure ci ñoom te jaamu yàlla moo ëpp solo kat
moo tax ku ma ci laaj dama naan kay loolu aw ma ci xam-xam kooku moom aw ma ci xam-xam la suñu maam ju baax ja waxoon suñu baay sëriñ Saaliwu Mbàkke yàlla na yàlla yokk leeram mu ni lu dul islaam aw ma lu dul islaam aw ma ci defar aw ma ci yàq man daal islaam laa itteel li ci des itteelu ma ne ko man tam loolu nga may wax man dëgg yàlla aw ma ci benn xam-xam dugguma seetuma gëstuwuma critiqué wu ma comme dañoo jàmbure ci man itam jàmbure naa ci ñoom far yàlla dogal na ma nga barzaq kon bu ci duggoon du ci yàgg léegi nag ku yàlla dogal mu bëgg a am soxna bu baax boo xam ni yàlla mën na dogal seen diggante alhamdulilah déggoo am fi mu ni da ngay bind way wi boo ko bindee bu la neexee mën nga koo bind fukki yoon ak benn bind aay bi muy àndal fukki yoon ak benn bindaat benn fukki yoon ak benn def ko téere di ko takk ndegam kuy takk téere nga bu neexee yàlla mën na laa may soxna boo xam ne bis boo ko takkee yàlla dana def su ko defee yàlla dana def déggoo ak juboo ak nangu laa sayal te yàlla tax te yàlla it mën na dogal loo ko jox moom soxna si mën na lay yomb insha allah loolu nag moom wax dëgg yàlla moom baax na bokkul ak noob su ko defee insha allah yàlla na yàlla nangu ñaan gi yàlla mën na nangu ñaan gi insha allah ba li nga bëgg yàlla defal la ko kon yal na yàlla nangu ñaan ci mbaaxam su ko defee kon yàlla ngoog boole yépp nangu fa kayfa tunkiru xubban baadama shahidat bihi alayka udulu damci wa saqami fa kayfa tunkiru xubban baadama shahidat minni ilayka udulu damci wa saqami maanaam fa kayfa tunkiru kawteef naka ngay weddee fa kayfa tunkiru naka ngay weddee ubban cofeel baadama shahidat ginnaaw ba seedee bihi ci cofeel googu alayka ci yow udulu dam'i way maanduy ranxooñ wa saqami ak feebar udulu dam'i way maanduy ranxooñ wa saqami ak songoŋ maanaam waa daara ji moo tax ma di ko firee comme noonu ndax dafa am ñoo xam ne li leen itteel mooy fexe ba ñenn ñi jànguñu woon téere bi ñi ci des jàngoon nañu ko mais gëj nañ muy fàttaliku ñun ak ñoom
kon fa kayfa tunkiru kawteefu naka ngay weddee xubban cofeel baadama shahidat gannaaw ba seedee bihi ci cofeel googu alayka ci yow lan moo ko seede mooy udoolu dami way maanduy rankoñ wa saqami ak feebar maanaam bëgg diw ba boo buñ ko tuddee sax nga feebar ak ànd ak jooy yenn saa yi nga weddi jooy lan la fekk sa xel a nekk ci diw mën na dal góor mën na dal jigéen te nga ni bugguma ko bu ngeen gisee ma ni tekk lu mel noonu dama koo gis booba nag benn soxna la boo ko tuddalee diw mu commencé saaga nangam ndekete yoo la ilaha illallah moo ko gënal àddina ak li ci biiram moo tax ma ni fi tekk di xalaat lu bare fa kayfa tunkiru xubban baadama shahidat bihi alayka udulu dami wa saqami nga boole koog nag waltafati saaqu bi saaqi ila rabbika yawma idin il masaaq ma ngi ca sóoratu la uqsimu bi yawmi alqiyaama xam naa ni nag dafa mel ne dañ may signaler di ma wax ni fii laa war a yem tey ci la uqsimu bi yawmi alqiyaama wala uqsimu bi nafsi lawaama أيحسب الإنسان ألا نجمع عظامه بل قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول ما نبتلال يوم والتفت الساق بساق moom ngay bind ila rabbika yawma idhinil masaaqu ci suuratu laa uqsimu bi yawmal qiyaama nga boole koog way wile fa kayfa tunkiru xubban baadama shahidat yaa xam loo ko bind nga di ko bind bi benn bi dama ni woon nga bind ko 11 fois aaya bi ak way wi ñetti 11 benn 11 bi da nga koy diwoo benn 11 bi da nga koy naan benn 11 bi nga takk ko ci sa ndigg moom rek moo ci am takk ci ndigg bu soobee yàlla dina la may soxna bu baax boo xam bu mën yow serse woo kenn yàlla moo lay tànnal kon nag yàlla nañu yàlla nangul ba alxamis incha allah kon ñi ngi yem ci fa kayfa tunkiru xubban baadama shahidat ñi ñaan yàlla nangul ñu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu incha allah te di ñuy jégglu boroom xam-xam yi njuumte yi ndax kii defe naa ni ba ma ko jàngeeg léegi mat na 50 ans yàlla xam na ko boobu ba léegi kon yàgg naa ko jàng booba ndaw laa tey nag dafa mel na maa ngi yaakaar ni daal yàlla na mën nañ cee defal sutura ci kattanam yàlla nañ yàlla nangul ca kanam tuuti maa ngi toog ak Jeylaani Sumaare di borom xam-xam bu kéemaane yàlla na yàlla lafal ko cat moom itam tabarakallahu kon alaaji Masay ca kanam tuuti ñu ñëw ak Jeylaani Sumaare di nuyu bu baax suñu mbokk suñu wettal Seydi Sey allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. La radio municipale de Dakar. C'est un derrière des grandes mosquées. La radio municipale de Dakar. C'est un derrière